dal leen ak jàmm amee site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabar yi dañ koy door rek dogal bi nga xamante tribunal bu Ndakaaru daal dina koy def ginnaaw juróom-ñeenti weer yi nga xamante ne làq na ko jant bi kii di Yarga Sy ak El Hadji Pathé Mbaye Ousseynou Ndiaye ak fukk ak ñeent yoo xamante ne rek ci parti bi di Pastef lañ bokkoon doon fa militant ñoom nag daal dinañ leen bàyyi ñu dem ñibbi fi nga xamante ne moom mooy seen kër. mbir mu nu mel mi ngi xew foofa ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru niki tey nag ci àllarba ji ginnaaw rek dossier bi nga xamante ne moom moo ñeel kii di Yarga Sy ak ñaar fukki militant yoo xam ne ci parti bi di Pastef lañu bokk dal nañ leen bàyyi nag ñu fàttali leen kii di Yarga Sy dañ ko placé woon sous mandat de dépôt ni ki mars bi ñu génn gi ko defoon nag nekk juge deuxième cabinet ginnaaw rek bi ñu doon def ab enquête ñeel nag ne da doon jéem a faat bakkanu kii di Ousmane Sonko jarale ko nag ci ab liquide ñu daal di woon koy jàpp mu nekkoon mbir muñ ko doon toppee nag mooy assassinat homicide maanaam daal jéem a rey nit ci sa tayeefu bopp. waaye nag jamono ji ñuy addu ak yéen yokk nañ ci ñaar fukki manifestant yoo xamante ne rek jàppoon nañ leen ca procès bu doxoon ci diggante kii di Ousmane Sonko ak ministre bi di Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp nag daal dinañ leen bàyyi rek ñu wutali fi nga xamante ne moom mooy seeni njaboot. waaye nag kii di Yarga Sy moom nag dañ koo daal di bàyyi ca prison ba du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat.